asalaamaaleykum mbokki Gambia mbokki Afrique ñu ngi leen a nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa santa di leen waxal ne nag programme bu ñu leen amal ci Senegambia online TV every Monday dañoo fas yéene dugg si suñu benn naataango fas yéene waxtaan ak moom tey nag ñu ngi leen ñëwal fii si amba Kër Serigne fas yéene waxtaaneeg Ramatulaay tey ñu ngi ni kiram soo man toppama ñu ànda egga si biir xool Ramatulaay lan lam nañu amal tey si seen programme internet bi. waxal ak man li moo gën soo ma gisee yaa ngi saale sa bëggeel ma ngi lay rey seetu naa seetlu. kon nag maam excellent si bunti néegi Ramatulaay ñu fas yéene egga si biir xool fan la ñuy fekkatulaay. yow man nga noo waxal ak man li moo gën soo ma gisee yaa ngi saale sa bëggeel ma ngi lay rey. dafa mel ni Tulaay ngi si waañ bi de Tulaay ngay tooga loolu dina ma neex. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi nii. kon nag maam gis nga li la ñu wax jigéen balaa baax mun tooga te nga bañ a mel ni loo mi nga xam ne di ko di lampay rek kon lii dina ma neex te ñu ñëw fekk Tulaay si biir waañam muy tooga lii dina ma neex daal anyway Tulaay looy tooga nii. Tulaay yaa ngi toogali ma nama waaye yow maam gis nga lii caméraman xam naa sa xelang si de lii neex na ana gars yi out yi xam naa lii moom kuy seetaan moom ebe sa xel si ebe bi lay njëkk a nekk yéen ñi nekk out yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nama ebe gi nii fii yey Gambie nag xoolal dara du doy waaye lii neex na de lii ndeysaan suma maama ngi nii ne ngu njëkk suma ñoom yumpaañ koŋ ñoom kan ñoom nijaay ñoom si baax lii neex na Rama kon nag Rama ñu egga si biir tey dañ ñëwoon seet si la bëgg a waxtaan ak yow si affaire media bi ñu la fekkee ne kon dana trop fekk la si biir waañ jigéen balaa baax waaña lii neex na ma kon ñu egg si biir asalaamaaleykum mbokki àdduna mbokki Gambie ñu ngi leen a nuyu fu waaye munti nekk ñu ngi leen a nuyu ku nekk sa tur ak sa santa di leen wax naa ne nag man la seen xarit Khadija maa leen ñëwaatal àndalal leen seen programme yi Senegambia online TV bi programme bi nag lu ko waral mooy waxtaanee suñ gaay yi suñ mbokki black si Gambian si fu waaye munti nekk lu ñoo def si affaire yi media bi affaire yi internet bi li nga xam ne mu nekk li nga xam ne naxari na suñ mbokki Gambian si bu baax a baax a baax moo tax ñu fas yéene def programme pour waxtaanee ko tey nag dañ fas yéene change topic bi te luñ fas yéene waxtaanee moo nekk ne suñ mborom yi jigéen yi nga xamante ni ñu ngi nekk si amba media bi Facebook ida any other things di jël nombi boys yi di nga amee sa phone bi nomba bu bari xam nga yaa ngi waxtaana mel ni nit yi nga xam ne ñu ngi outside ku nekk yaa ngi ko gëmloo ne da nga ko bëgga xam nga te fekkate loolu nekkut benn xol mënut a bëgg a fukki nit loolu amut so ak góor yi nga xamante ne tamit ñu ngi out nekk di amee noom bi suñ Gambian si ñu bari di deeta gaay ku nekk yaa ngi ko wane da nga ko bëgga te dañ si dee jànkuwante problème yu bari because of di nga dem ba teg sante ki nga xamante ne ñoo bokka mu nekk li nga xam ne naxari nañu torop ñu fas yéene ko waxtaanee tey nag ñu ngi fii si këri Tulaay si Bijilo fas yéene laaj Tulaay nag amba lu moo xelal suñ mbokki Gambian si nga xam ne ñu ngi fii o ñi nga xamante ne ñu ngi out fu mu munti nekka ñu fas yéene xelalante daal Tulaay ñu ngi laa nuyu. fay naa la Khadija noo def alhamdulilah man daal question bi nga ma laajte neex na ma torop dinaa kontaan trop pour tontu ci question boobu noonu media bi dafa nekk loo xamante ne xale jigéen ñi su may morom ngeen ñeenay samay mag lañu mën naa wax mais dafa nekk loo xamante ne lu ñu war a bàyyi xel trop la ndax Facebook bi dafa nekk loo xamante ne ñëpp ñu ngi koy jëlee for granted te warta nekk Facebook bi dafa nekk lu doy waar tey ngay jànkuwante kii ëllëg ngay jànkuwante keneen ak keneen koo xamul dina ñëw ba tax na affaire bi dafay dem ba indi ay réeroo seeni mbir te yoon doo leen ko yëg sax Facebook bi dafa nekk loo xamante ne man daal bu ma sañoon xale jigéen ñi ñu bàyyi suñu xel bu baax a baax ci li ñuy jànkuwanteel ak Facebook bi nag du Facebook bi kese loo def Facebook say maama say doom say setaati set nañ ko gis moo ne tey nga ko fa def démb nga ko def gannaaw démb barki démb nga ko def yow yaa xam waaye Facebook bi dafa nekk loo xamante ne saa yu fa duggee rek jeex na dootul génnati xanaa mi te yow nga delete ko dafa nekk loo xamante dañ ci war a bàyyi suñu xel torop li ñuy def Facebook ñan la ñuy waxtaanal Facebook ak ñan la ñuy jox suñuy nomba dafa doy waar torop xale jigéen ñi xam naa bu baax li ma leen di wax Khadija.
waa loolu Tulaay am na solo trop maa ngi kontaan si wax bi nga wax soo Tulaay ñu bëggoon laa laajte tamit comme tey jigéen yi nga xamante ni tey ñu ngi fii nii Gambia fii nii tey ñu ngi use internet bi tey sa morom yi because of Facebook yi yeah baax na in our side because of tey yaa ngi gëj a gisante nit sa classmate la woon ngeen gëj a gisante o yéen a ngi bokkoon koñ tukki na tey amatuloo nombaam mën ngaa nekk Facebook tey nga am daayilam waaye li ciy baax mu ngi fa waaye li ciy bontam odo mu ngi fa because of nit yaa ngi foofu tey suma morom jigéen tey soo ibee seen phone bi tey di nga fekk 1000 of number foofu noonu mostly nombi Germany boobu moom di nga fa fekk moo doon 25 Italie waxi noppi UK moom xam nga am fa lii yombul waaye di nga am ay ñaar ba ñetta America noonu soo ñooñu yëpp di ay góor di la ask out di la wax ne dañ bëgg a diitaa yow xam nga it might be mu ngi si ñoom it might be nekkul si ñoom yow sa jëmmi boppa nga ne leen yes nga nekk diitaa ñoom tey kii su la koolee nga ne ko yow laa nopp demba kool la nga ne ko yow laa nopp te loolu yëpp nekkul li nga xam ne lu nekk si yow la so ma bëggoon laa laajte ñooñu lan nga am pour xelal jigéen yooyu noonu ñuy jël 1000 of numbers seen phone bi ku nekk yaa ngi koo text ku nekk nga ne danga ko nopp te xool kenn rek la mun a nopp ten yooyu yëpp xel mënu koo nopp so lu laa bëggoon nga waxal ma si gars yi man xale jigéen ñi daal li ma leen di xelal mooy jigéen rek nga mun a doon yow yaay may sa bopp cër yaay may sa bopp respect jigéen soo amee respect yow la soo ko ñàkkee it yow la ngor yow yaa koy liggéey yaa koy sàmm jigéen ñi nag li ma leen di xelal mooy xale góor yi toog seeni téléphone toog seeni Europe xam loolu naka lañ def ba àgg foofu noonu ku la laajte sa nomba nga ne ko ne waaw yow da nga yaakaar ne da nga rafet wala da nga taaru wala sa gis nga xale góor yi dañ lay jay soo nekkee si sa ndaw dañ lay jay bi nag du yàgg jigéen ñi da ngeen di wees jigéen da ngay toll foo xam ne yow képp ku la laaj sa nomba rek nga ne ah kañ man maa ci nekk maa ci toll di nga joxe sa nomba joxe nomba bi nag am na lu mu àndal xam naa bu baax li ma leen di wax xale yu jigéen ñi joxe nomba am na lu muy àndal buñ la laajtee sa nomba ëllëg dañ leen yow laa nopp gannaaw ëllëg ne keneen la yow laa nopp luñ lay yónnee ñu ngi koy yónnee lu ko raw keneen ndax kooku jox na leen nomba ak luñ ko laaj jox na leen ko am na luñ lay laaj loo xamante ne yow boo leen ko joxee ñu ne yow yaay waaja bu ëllëgee ñu publish la boo leen amee problème bu ndaw nii tuuti bu em ni puso dañ lay siiwal xale jigéen ñi maa ngi leen di ñaan rek ngeen bàyyi seen xel bu baax ci li ngeen di def si media bi dafa doy waar maa ngi koy waxaat di ko waxaat media bi dafa doy waar goo xamante ni ñaan naa leen rek ngir yàlla du xale bu góor bu la laaj sa nomba rek moo la bugga nañ laa fowee am na ñoo xamante ne gaa bugga nañ la mbugal mag nag nit moo koy def ci nit yàlla moo koy def ci nit ki daf lay gis te bugga la nit ki daf lay gis te pour fowee la rek xemem am na nopp am na gis la xam nga rek mooy loolu am na fu mu nekk nii de waaye xeme ma uppa mu ngi nii no ba ngi am waaye xeme ma uppa xemem ëpp nag torop baax na nag ngay am friends ci media bi baax na torop gëj a gisante yeeg waxtaan yi waaye am na fu muy yem xale jigéen ñi maa ngi leen di ñaan seen morom laa seen xarit laa maa ngi leen di ñaan rek am na ñoo xamante ne ñu ngi si media bi dañ lay laaj sa nomba te laaj luñ la ko ngir dara am na luñ bëgg a si yéen lu ma leen di ñaan mooy exactly because of fu mu nekk nii affaire yi laajante nomba bi daf dee nekk di indi problème yu bari suñu diggante because of dangaa dem ba nga xamante ni yow magaaraka sax yéen a ngi si kër kii laaj ki nomba laaj ki la nomba te xamul ne sax bokka ngeen fu mu leen ko laajee ba bokku leen Facebook account sa own account nga am kii am own account am ñoo bokka kër family lañ cousin leen nga laaj ki nombaam laaj ki le nombaam at the end of the day yaa ngi waxaa kii yaa ngi waxaa kële so loolu mun na moo dem ba because of téléphone léegi mun ngaa laal sa téléphone yi morom kooku gis fa kooku noonu tey mu ne kii nomba bi mu amee nii de di waxtaanaa kii si suma mobile la ko jëlee fekk yàlla xam na ne kii yëgut sax ne yow yaa ngi doon waxtaanaa kële kooku feneen la tesaa kooku yow kii feneen nga tesaa kooku so loolu indi na noonu si biir famille bi indi na problème tam si biir famille bi because of man tey Tulaay tey man su ma bokkee ak yow tey ñu nekk cousin o ñu nekk sister ñu toog benn kër ma toog tey ma gis la yow yaa ngi amee benn nomba ma ñëw am accès ma laal sa phone bi ma gis yaa ngi amee nomba boobu tey lan lay wax Tulaay kii si man la ko jëlee Tulaay dafa bàyyi ba ma dem mu sàcc suma phone bi tey man dinaa la mere loo munti loo ma wax si lu baax dama ko ñàkkaloo xorom ma génn si biti Tulaay de mu ngi amee suma nombi far bi waaw suma mbaay bi la ko jëlee fekk yow yàlla xam ne ne foo tesee kooku ak man fu ma tesee kooku sax xaaju ta nekk benn yaa ngi understand so loolu yëpp because of nomba yu bari yu ñoo jël lante la soo wàññi nomba yu ñoo jël lante tam lu si am solo la man dama fa ne nit ki soo ko bëggutee te interest loo si moom ak fu la taxut nga jóg fayda taxut nga jóg waruloo mën a jël nombaam o soo jëlee nombaam sa war ngaa mën a waxtaanee moom leneen lu uteeg nob naa la waaye léegi dañ ci yee affaire yi nob naa la caaxaan nob ak like du benn nit ñi nag like lañ jël def ko muy nob jël nob def ko muy like yaa ngi understand gis ni ki tey tey rek nga ne ko dama la nob loolu mënut a possible nit ki mënuloo ko gis tey nob ko abadan loolu like la si biir laygante boobu noonu Xadija doguma la yàlla bu la yàlla dog gis nga like bi ngay wax nii
am na fi lu baree gis nga like ak nopp nit ñi ñu ngi koy jaxase tey di nga gis jigéen nga ne like naa la nopp naa la man ku ma ko waxoon te dem laa wax ne wax loo dëgg am na loo gis ci man loo xamante ne loolu nga like ci man mais du ne danga ma nopp ak like dafa utee ñaar la soo nit ki lii da nga ko war a def sa bopp bi xale jigéen ñi nag su ma mbokki góor ñi maa ngi leen di ñaax jël leen xale jigéen yi def leen ni seeni rakka wala def leen ni seeni mag yi ngeen bokkal ndey ak baay ndax yow sa rakk doo bëgg a xale bu góor bu koy pamtee kon nag bul jël mag rakki jaambur wala magi jaambur di ko pamtee ñaan naa leen rek lii mooy suma kaadu si xale góor ñi bàyyi leen seen rakk yi jigéen ñi di ngeen di pamtee wóorul ndax yow di nga pamtee koo xam ne yow bu ëllëgee doo ci jëlee lu la neex xale bu jigéen bi du ci jëlee lu ko neex ndax Gambie bi ñun ñëpp a bokk ñun ñëpp a ko bokk ndax yow Gambie bi fii koo ci laaj mbokk na ak diw Gambie bi ndaw na ndaw goo xamante ne aduna bi yëpp ndaw na ndaw goo xamante ne koo ci xoos na ki ca gannaaw ku nga xam moo tax it nag dañ ci war a bàyyi xel trop. bi duñ emoon nga gis ku ko xam dangaa téye mobile am ki mu ne la xam naa ko wala kële mu ne la xam naa ko tulaay kon bàyyi ñu am na suñu benn càmmañ bu toog ñu fas yéene koo laaj moom tam luy xelaatam si jigéen ñi moom nga xam ne góor la xëy na dafa jànkuwanteeg yooyu noonu dafa am jigéen ñi muy tegsante wala doo ko xam naa ne yow tamit bokk nga si gars yi xëy na di nga am jigéen yooyu tegsal si media beeg ñooy tegsanteeg yooyu noonu soo ñu bëgg a laa laaj suñu càmmeñ bi nga fas yéene advice jigéen yooyu noonu yow tamit ñu xool loo ñu amal si gars yi. Yeah, okay. Hadi man maa tudd Yaya Jatta. Okay. Man lu ma Jatta. Anyway, you can call it that way. Why Jatta la sant. Thank you. Yeah, it's normal, but yeah, actually man lu ma si am comme suma olof bi setut noonu waaye mun naa si waat ba léegi ok affaire yi ni media bi fu mu ne nii it's like dafa nekk way of life léegi si diggante jigéen ñi ak góor yi ok nu mu fa demee mooy man daal lu ma am si lii it's like jigéen ñi dañu war a wàññi seen loxo léegi tuuti rek because dangaa gis ne media bi baax na media moom dafa war a génn fu mu ne ni media bi foog ñu use ko waaye like ñu ngi koo abuse waaw si ñëpp lañ ne waaye comme jigéen yi suñ naree wàññi seen loxo tuuti loolu dina tax góor yi sax fu mu ne ni whatsoever you want to do loo bëgg a def loo xam ne lu bon la doo si mën a am chance because jigéen ñi obviously fu mu ne ni dafa fekk jigéen ñi xam nañ fuñ toll xam nañ lu ñu war a def instead jigéen ñi comme noo ko waxee rek loolu moo fa nekk jigéen bu nekka tay suñ duggee si media lu ñu lay njëkk a def mooy add accept yéen ñi ona sanga so at the end of the day ñoom ne suñ toogee lu ñu njëkk a wax mooy waaw diw xara rek kii lu am na lu mu nekk am na ku ma laajte déemal nii ak na lee nomba wala dugga na fii génn fale waaye xam naa lu ma koo def comme dañoo waxtaanee loolu waaye si ñoom dañ dee foog ne loolu ndam la te loolu xam nga rek loolu moo leen day gën a dugal at the end of the day you know góor yi da ngaa gis góor yi tey di nga sacrifice sa lu ndaw loo am yëpp lañ dee sacrifice asuma suñ morom yi léegi fuñ toll dañ dee sacrifice lu ndaw lu ñu am just to make sure comme am na loo leen doo waa fii ay xemem ak nob ak like yéen ñi da nga dee gis jigéen mi nga xemem ko fay nobuloo ko but then da nga gis away si moom da nga xam ne kii moom she is interested but fekk moom tam si moom living la nekka xaw ma naka laa ko waxee interest am la nekka di toppa waaye du xam ne interest boobu noonu at the end of the day moom la moo ñëw lool so man ma ñëw sacrifice lu ndaw lu ma am yëpp just to make sure I be with her in the next minute dama ko bàyyi te su dee bàyyante bi su ñaawee sax su dee demut yoon I can still go and expose her di yaaxa turam xam nga di yaaxa deram yooyu noonu so man daal advice bi mooy nañ wàññi seen loxo si affaire yi media bi is good but buñ ko abuse that's all I can say. man dinaa agree ak yow because of góor tey su ñëwee mu wan la tey comme mu ñëw pour xemem la yow jigéen bi am na fula boo ko woon ak fayda boo ko woon ba xemem boobu noonu dina tontu loof yaa ngi understand waaye góor su ñëwee mu ñëw pour xemem la nga wan ko ñàkk fayda kooku xemem boobu la moo continuer du la musa loof dafa ut lu moo ut si yow su paree mu bàyyi la mu dem nga ne diw daf ma xeme moon fekk diw xëj na xeme moo ko taxoon a jóg
waaye yow yaa ko wanul fayda bi nga xamante ne dina change si diggante bi nit mun na moo ñëw mu loof la tey mu ñëw mu ne la dama la like dama mu ask la aw dama bëgg a génnaa yow fekk lu ma wax dara nekkul si moom waaye su ñëwee yow nga wan ko fayda bi nga xam ne at the end of the day because of kenn dofut góor yi ñoom tam dañ dee xelaat man lu ma munta jàpp mooy tey jaxay tey nga toog fii tey góor bi mu ngi aaw tey nga ne kii dama ko bëgg a nax pour ma lekka si moom dara kii dama ko mën a bëgg a nax pour ma jël si moom dara nobbu ma ko Aliou mu ngi aaw dama ko bëgg a nax nobbu ma ko waaye everyday Aliou su ma koolee ma ko ne Aliou I love you nga kool ma ne la yow laa bëgg yow laa nopp fu maa dem ma kool la taagu la taxul ma nopp la Fatou kii mu ngi fele ne Modou mu ngi fele Modou kool ma amba Hadi man yow laa nopp man ko yee man yow laa nopp kii ak kii man ko loolu taxul ma nopp ñooñu noonu yépp waaye man lu ma mënta jàpp mooy tey góor tey mu dem out kooku bu moo lijjanti visa am yow fekkeewuloo xamuloo nu mu def ba am ko kooku paas bi mu tukkee yow xamuloo nu mu def ba am ko kooku tukki xamuloo am na liggéey xamuloo ndax amul liggéey xamuloo lan lam nekk di foraatu pour yónnee famille bi xamuloo su lu mu nekk tey nga ñëw toog nga ne kooku ngaa nax loolu du mun a dem kooku mënuloo koo nax even su fekkee da nga koo nax sax yàlla du ko nangu bi ko so kuy tukki bu moo tukki yow fekkeewuloo mënuloo toog ba nga gis ko tey mu ngi aar nga ne dama koo nax loolu du mun a dem waaw affaire si comme like fu ma doon wax mooy it's like mbëggeel ak xemem bu may wax noonu soo gisee ma ne jigéen ñi ñu wàññi seen ndoxo rek loolu mooy ñu xam seen boppa because love bu ñuy wax sax balaa muy ñëw fekk at least yéen a ngee génn si la dee ñëw ñun tay tey nii fu ñu nekka nii Gambia fii sax lay wax de ñu dee ñëw ak ñu fi nekka da nga dee gis doo gis jigéen nii rek nga ne nopp nga ko wala jigéen bi gis góor nii rek mën a nopp na ko but then dafaa ñëw xëj na si xemem comme noo ko waxee si loolu mu ñëw nekka love boo xam ne it will be stronger than ñoo xam ne dañ ko yaaga ona sanga waaye soo demee ba am kooku noonu nga xam ne yow tam kii nga am nga jàppa si waaye comme like man fu may wax mooy way of life buñ ko nekkee di def ut kii am ko already maybe he will be taking care of you I'm talking at the lady side ona sanga nga am diw nga xam ne kooku moom dafa nekk di la toppatoo di def lu nekk waaw ba léegi yow xam nga kenn du doyal si yëfi xaalis yet still nga dem ut keneen because xam nga ne góor yaa ngi fa yow yaa ngi rafet si yow you beautiful there's nothing that can stop them because of jigéen taaram dafa am time non ba léegi di nga rafet as far as toppatoo nga sa boppa yow nga feel ne góor boo tasee rek def laa nopp you can still go for them so foofu lañu war a wàññi soo demee ba nga xam ne kii moom nopp na ma lu ndaw lu mu am ngeen jéngu si loolu ñun dañoo ma yëg suñu taar lu ñu am lu mu ndaw rek ñu ngi foog ne ñun rafet ne ñun ñoo rey gaynde bi ñun ñu ngi mel ku ñu neex mun nañ ko am te fekkate loolu amul fi loo rafet gis ku la gën a rafet foog naa soo mënee rey gaynde foofu noonu kookoo reya xaw ma ku ngay reyandoor gaynde boobu noonu nga jàppa si kooku ona sanga because soo si jàpput soo si jàpput si ngay dem di xam nga rek di mbaraan si biti di ut yenn yi ñoo xam ne ñoom tam dañoo ñëw si gannaaw di la jox mbaraan bi nag man loolu moo nekk woot bu ma gën a bañ si life because of mbaraan fii kenn mënta mbaraan kay koy mbaraan xam nga lanay mbaraan koy ñëw rek taxaw mu ekkati lu mu laa jox ne la waaye koy mbaraan nga eggaa moom si néeg ñu ne déeta waaye nga eggaa moom si lan loolu mbaraan la loolu du mbaraan foofu la loof dooree because of nit ki ku sa xel dal rek ba nga mun a toogaa moom rek ba mun a defaa moom yéenay rek foofu loofam fa foofu la loof dooree kon loolu du mbaraan man mbaraan yi jigéen yi di wax man nangu tàngoor am nga xel boobu noonu xel boobu laa bëgg a am ñëpp am nag jigéen ñi ñëpp am because loolu su mënee am kon affaire yi dafa stop ñoom ku ñoo mbaraan sax lu ñu leen a jox sax duñu ko jox seen far bi nga xam ne moom lañ ñu ne kooku leen nekk di mbaraan yow nekku la ni mbaraan kooku de yow kooku nga bëgga keleen ki nga wax ne kooku mooy sa xaat kooku mooy sa mbaraan I feel man dama gis ne like loolu daf di nekk a way of sacrifice from them just to make sure they have the little amount that they want man si loolu little amount boobu bi nga bëgg a moom su fekkee ne yow jigéen nga tey ni man yow nga ne doo liggéey sa yaay nekkalul la fa sa pa nekkalul la fa doo dem ba em nu la neex sa yaay di la responsible sa everything yow doo liggéey yow doo def dara nga ne programme dina am nga mel ni man nga ne dinaa sol tey taille bu ees damaa sol mbuba bu ees dama am pour léetu bu ees nga ne su loxo góor nga koo jëlee xanaa góor boobu moom dafa toog pour yow wala kooku yaayam yow yaa tax mu jur ko wala kooku liggéeyam moom pour yow la kooku tam dofut tey soo ñëwee tey nga ne tey dama ñëw si kii dafa yow loo noonu non keneen ak keneen tam am naa dafa yow because like comme loolu daf daan nekk debate si suma diggante ak suma xarit yi jigéen ñi comme like léegi-léegi dañ dee wax ne xam nga comme góor yi duñ dee nangoo spend waaye sa jaaxa da nga si war a spend man loolu moo dee nekk suma number one problème dama la dee woon ne xoolal I'm not there to spend on my girlfriend
understand nga su ma Spend naree sa spend benn man suma jabar dama spend yu ndaw yi loolu mënuñ koo ooyee spend waaye ñoom spend bu ñu dee wax mooy take the daily needs of her Spend like sa my benn girlfriend waaye ku ko I cannot do that man suma jabar si lay dee waaw moom kay I waaye can do spend anything benn you ko want waaye ak ku ko jar ak ku ko jar la Waaw. waaye ba léegi spend boobu still it has to be limited ba nga yónnee ko groupe seriously waa kon léegi Yeah. Yaya dégg neen li nga wax kontaan neen si sa waxtaan fu mu nekk nii ñu ànd ak amba Ndeye Kebe si biti bi nga xamante ni dafa am ay lii ñoo jëlal si biti pour mbokk yi nekk si biti ñoom tamit seen naxarlu si affaire media bi seen naxarlu si seen mbokki Gambien yi nga xamante ni yu ngay def li nga xam ne nekkut yu baax nekkut ay lii yi nga xamante ne tamit neex na leen fu mu nekk nii ñu ànd ak Ndeye Kebe ñu seetlum ñu amal si biti asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di nuyu seen xarit seen àndandoor Ndeye Kebe di fas yéene ànd ak yéen si li nga xamante ni mooy lu si net bi di ànd ak seen xarit seen doom ndey Hadiza di leen xamal lii am si net bi fas yéene ànd ak yéen si programme bi di ut ñi nga xamante ni ñuy waxtaanee affaire net bi kon nag toppasi leen ñu xool. asalaamaaleykum soxna si. waaleykum salaam. tur bi. Xadijatu. Xadijatu kon Xadijatu ñu ngi lay dalal di lay fas yéene di la laajte li nga xamante ni moo nekk di dox si internet bi ndax góor yi ñu ngi toog di demande yi nga xamante ni rafetul at the end of it dañoo ñëw ñu post ko si internet bi te ñun ñëpp xam nañ ne loolu rafetul so dama bëgg nga waxal ma loo am pour advice ñooñu di ko def. ok first of all balaa may wax si like góor yi si jigéen yi lay njëkkee nit ki lu xam ne is something naked is private dafa war a nekk lu xam ne sa privacy la waruloo nangu kenn mu laa dugal si lu xam ne dafa tax ngay jëlloo di ko expose si nit ko xam ne maybe yow xamuloo kooku or even though soo ko xamee sax nit sax dafa jëfa xam in general mën ngaa foog ne xam nga nit ki mën nga koo óolu seen ko sa naked pictures nga foog ne kooku daf laa sutura at the end maybe moom loo nekkutoon intentional pour moom kenn usage am mën na koo jël dem expose ko xam nga internet leen wax and this social media right now lu mu nekk def si dëkk bi or si àdduna bi in general dafa over dangerous yow sa nude picture or sa naked picture nga jël loolu noonu nga seen ko ko xam ne xamuloo ko or xam nga ko sax mu nga wane xam nga ko miin nga ko and xamuloo ko intentional maybe intentional towards you is not something good or towards you dafa nekk pour disgrace la si biir society bi yaaxal la sa morality boo am si sa boppa and soo ñëwee si góor yi yow as a guy jigéen bi am own sacrifice because there is a huge sacrifice boo xam ne mun la koo defaral jël nataalam boo xam ne naked picture la is something private seen la ko yow amuloo lay def su nekkul expose ko noonu si internet bi that is something very bad guys should stop doing that jigéen boo xam ne dem na ba defaral la loolu jël all naked picture seen la ko xamal ne kooku noonu even daf la bugga lii it's something very bad we know that waaye koo xam ne def na loolu noonu yow instead of yow nga jël loolu yow waraloo koo save sa even sa biir phone bi it's not safe mun nga koo save foofu noonu keneen ñoo gis loolu jël loolu expose ko si internet bi o yow mi sa boppa nga jël loolu can you imagine ku la mun a defar that huge sacrifice nga jël ko noonu dem di ko expose si internet bi something undone waruloo koo def. mbokk yi kon ñoo ko gisandoor Hadija gis nga ñu ngi ànd ak tey sa tooma moom lañ gis si mbedd bi tey lu mu wax am na solo lool macha allah kon nag Hadija ñu ngi lay njaaraamandaa anyway. ok thank you, you're welcome. comme Hadiza am nañ beneen suñu benn càmmiñ bi nga xamante ne mu ngi tudda Njaga ñu fas yéene koo invite mu waxtaan si li mu xam ne mooy xew si internet bi te foog naa suñu waxee loolu ñun ñëpp xam nañ li xew Njaga ñu ngi lay fas yéene di la dalal si seen Senegambia online TV bi pour ñu waxtaane li nga xamante ni mooy farlu di xew si internet bi. ok sis maa ngi laa nuyu bu baax well lu ci xew dafa nekk loo xam ne lu doy waar la because of doo mu ne téye internet téye ko like da ngaa def lu la neex te nga nekk ci di wax lu la neex because of nekkul loolu loo fa mun a def rek worldwide dañ koo gis te internet tam dana tax tubaab génne ko not ne pour def lu bon la wala pour expose sa boppa because nit ku nekk da nga war a respect sa boppa tubaab yi ñu nga xam ne ñoo nekk ci internet bi di def lu leen neex ñoom loolu moo nekk seen liggéey loolu mooy seen job soo ñun dafa nit ku nekk sa caractère da nga ko war a da nga waruloo bugg a nit koo xam ne like da nga yaaxa sa caractère anyway soo ko yaaxee yow amaatuloo use ci in this world ñu ko def tam xanaa ñu génn dëkk bi sax dem feneen bot sa own dëkka nga nekk fa di def loo xam ne da ngaa foog ne soo ko def nit yi duñ ko xam at the end of the day ñëpp a koo xam dañ laa xeeb ba pare foo ko defee foo rombee dañ laa gis ba pare dañoo wax ne kii moo doon def lii loolu is not normal nit ki da nga war a saama sa bopp respect sa bopp mooy tax nit ñi jox la sa value because su nekkee ne jaay nga sa bopp ci through internet
post nañ ko worldwide nit yëpp a ngi koo seetaan yow you are nothing so dem dee rek moo gën wala nga génnaat foo xam ne xam nga kenn mënatu laa gis so mooy loolu daal anyway. So anyway, for munta dem so there is internet there, so people might recognize you and know this guy was the one we saw last time. So that's the better anyway. So if nga sóoraale dara, even though when it's money you are doing it, some people are doing it because of money, so and some people are doing it because of love. So anyway dañ war a sóoraale ne ëllëg dafa am tey rek du aduna dañ am ñetti fan la démba tey ak ëllëg. So lu jara sóoraale la. So the problem is ñu bëri tam ñu ngi ko use xamuñ what is the use of internet xamuñ ko dañoo copy nit xam nga gis nañ nit mu ngay def dara ñu koo toppandoo te ñoom sax seen level of education nekkul loo xam ne is too high so lu nekk daal lañ cee def after réccu lañ cee jëlee xam nga mu métti leen fekk ne loolu passé na lu ma am pour advice youth si moo nekk leena nañ respect seen boppa xam what is the use of internet because tam it's normal dëkk bi ñu xam nga ci education bi ñu boole ci di teach nit yi lan mooy what is the use of internet lan a tax nit di use internet because nekku ne da nga am sa xaalis rek dem jënd Android phone nekk ci internet bi di def lu la ne apps bu nekk da nga war a xam what is the use of these apps pour nga war koo use nekku ne internet lépp la internet let's say internet moo nekk aaduna bi nag mënuloo fu nekk nga teg fa sa tànka dafa am loo xam ne moom nga faa jël loolu nga moom lu des tam nit yi ñoo ko moom so moom laa am lu ma expliqué. kon ñu ngi lay gërëm di la sant. ok thank you so much. kon nag Hadiza am nañ keneen ki nga xamante ni moom lañ taseel muy suñ benn anti la daal dafa mel dama ko xala xàmmee de salaamaaleykum anti Sénégambia online TV gars yi ñoo leen di tooba di leen accès ay correction yi nga xamante ni daal comme li ñuy jumtuwante si internet bi loolu lañ bëgg a waxtaanee daal di la laaj sa xalaat. maaleykum salaam maa ngi laa fay jaxa sa xalaat bi rafet na torop kontaan naa pour wax si wax xalaat boobu noonu because of dëkk bi fu mu nekk nii mun naa la wax ne internet bi moo ko yaaxal right now especially right now jaxa yi dañ war a bàyyi seen xel teg seen time xam ne adduna bi internet dafa yaaxal nit internet nekkul loo xam ne daf laa jagal because of especially yow nga am benn far boobu mu ngi nekk yow di nekk sa kanam ne la seen ma sanitaal nga seen ko sa négat nitaal mu sa xarit tam mu ne ko seen ma sanitaal kooku tam seen ko sanitaal nit jigéen ñi yow naka ngaa jëlee yow ne jigéen ngay seen góor sa négat picco loolu naka la mën a possible jigéen amul dara lu du cëram jigéen dafa war a fonk ci gam sooy seen sanitaal nga xam noo koo senee soo gisee ñun jigéen ñi ñu bari seen sëy dee tas o ñu bari seen aduna du yaaxu négat picco yu ñu dee seen la nañ bàyyi xel sa picco nitaal yu ñu dee seen nitaal nekku ne every time noonu lu la neex rek nga koo senee loolu is not doon maa ngi advice xale jigéen ñi képp koo xam ne yaa ngi déet ak góor bul ko sa nitaal boo xam ne yaa ngi sollu gaata sa nitaal si boppam sax nit ki su la bëggee du la laaj sa nitaal o mun na la def seen maliyaa lii because of tey yow man mun naa nekk sa ennemi ma am sa nitaal mun naa laa yaaxa sa internet bi sa aduna tukki o yow moom doo too baaxati bi aduna tukki moo tax nit ku nekk yow yaa war a am sa waluri bopp nga xam nooy defee sa aduna. kon jërëjëf soxna si am na nag li ñu la fàttee laajte sa tur amoon na si solo lool pour ñu xam sa tur bi. man maay Salili. Salili moo tax ma ne leen suma yaay la. waa Hadiza gis nga ñu taseel nii ak suñu anti bi nga xamante ne ak ñeneen na ñeneen ñu ma taseel gars yi la ñu wax rafet na lool te make na sense affaire internet la ñu waxtaanee kon fas yéene delloo Hadiza affaire bi maa ngi leen di nuyu seen xarit seen àndandoo Ndeye Kebe di fas yéene ànd ak yéen every Monday keep in touch just follow us every Monday bye bye guys. waaw Ndeye Kebe kontaan nañ trop si li ñu jëlal si biti kon nag Tulaay dégg nga gaay lu ñu wax am nañ fa Khadija am nañ fa Njaga am nañ fa Salimatu Sow su lu gaay wax lu laa bëgg nga gën see leeralal gaay yi comme gaay agri nga ak ñoom onaw kontaan naa trop sa tooma lu mu wax rek loolu moom neex na ma trop ba nga xam ne dinaa ci kontaan trop pour wax ci ndax dafa nekk loo xamante ne gis nga media bi dafa nekk loo xamante ne ndeysaan suma moromi xale jigéen ñi rek lay waxaat gis nga media bi loo jox xale bu góor tey fekk yéen a ngi neexoo di waxtaan lu leen neex di senante ay nataal di def lu nekk fekk yéen a ngi neex waaye bu demee ba naxari doo xam sax kan moo koy expose góor gi mun na koo expose mu bite sax mun na koo bañ a expose fekk sax mobile la ma yaaxu wala laptop ma yaaxu fu mu ko dugaloon dem yóbbu ko defar foofu lañ koy jëlee di ko expose lii dafa nekk loo xamante dañ ci war a bàyyi suñu xel trop looy nataalu looy vidéo sa bopp looy vidéo sa awra looy nataal sa awra di ko seen keneen danga ci war a bàyyi sa xel trop ndax amoo ëllëg lu mu lay jural lan la
man su ma sañoon daal lii dañ ci war a bàyyi suñu xel torop xam fu ñooy teg suñu tànk fan la xam fu ñoo war a tegi suñu tànk fan la jigéen soo amee cër rek yow yaa ko jox sa bopp soo amee respect yaa ko jox sa bopp moo tax may ñaaxalee jigéen ñi rek di leen baalu àq xëy na dinaa fi wax loo xamante ne dafa ñaaw mais dafa nekk loo xamante ne rek dañuy waxtaan di xelal laante xale jigéen ñi bàyyi leen seen xel torop li ngeen di seen i nataal wala seen i vidéo seen i far ndax bu ëllëgee lu mu leen di jural xamoo leen ko Xadija lii laa amoon. parce que ñoom mbaraan la ko gars yi di ooyee seen i mbaraan la far la ñoom ñoo xam. ñoom ñoo xam seen yoon la. waaw mu ngi nii yow sa yoon yow am nga jëkkër. am naa jëkkër ba pare. loolu dina ma neex kon nag Yaya yow noo gisee Amba Njaga li mu wax. yaa comme lu Njaga waxoon ànd naa si yeah like comme mooy lu ma doon wax si doorin bi fii media bi dafa war a am waaye dañ ko war a use the right way waruñ ko abuse ok Njaga mu ngi doo wax something like that comme fu mu ne nii ku nekk like daf doo wax ne like dañu war a jàngal nit ñi how to use this media nekku ne app bu nekk as far as yaa ngi amee Android you just use it for the sake of media laa bëgg a use dama bëgg a nekk Facebook WhatsApp Twitter Tango just name it just like that waaw so loo si mënta def rek xamal ne I'm doing this for a purpose and it has to be genuine for everybody because like comme lu ngeen doo wax fii media bi so si xasee ba dugga yow sa doom yi sax as far as génnewuloo ko xëj na yow soo ko génnee sax ñeneen ñi save nañ if it is something worse tomorrow may be seen sa doom yi sax fu ñuy màggee fekka yow sax fàtte nga ne sax mus ngaa def lu bon si media bi they are going to print it somebody will like it or expose you again sa doom yi ñoo ko gis fekka xamewuñ la loolu dañoo ne waaw kon suma papa nii la wala suma yaay nii la ona sanga so this is why media bi we just need to be careful yeah especially the ladies waaw non xam nga comme jigéen ñi waaw waaw kay ma wala leena gis nga ñëpp a ko nekk di misuse ñëpp a ko nekk di use rightfully waaye at the end of the day the worst part comes from the ladies in the sense that yow góor moo de wax jigéen ne yónnee ma sa naked pictures yi. am na ñi nga xam ne ñoo ko dee demand. waaw loolu daal wax dëgg loolu foofu am na ñi nga xamante ni am na góor yi nga xam ne ñoo dee demand sa naked picture te am na ñi nga xam ne daf leen dee jaral sax suñu demandé sa naked picture soo leen ko joxutee sax daf leen dee jaral ñu wàññeeku si yow suñu la daan call a day 2 times dañ ko wàññi def ko every week once. very good because of that naked picture bi ñu ngi la ko laaj te joxuloo leen ko. very good may ma rek loolu lay wax nii at the end of the day who is going to fail. man maa la ko laajte yow léegi nga jox ma ko at the end of the day ma ñëw ma expose la. waaye góor yi koo laajte ñoom tamit dañu war a bàyyi seen. waaw dañ saraka la mën a doon because of tey ñun góor yi duñ dem because of tey góor yi ñun ñooy seen raka ñun ñooy seen jabar ñun ñooy seen yaay ñun ñooy seen maami ëllëg ñoom góor yi tam seen boppa ñoom ñooy suñ mag ñooy suñ jëkkër ñooy suñ papa ñooy suñ maami ëllëg yaa ngi understand so ñun ñaar yëpp without kii yow doo dem without kële yow doo dem so ñun ñaar yëpp ñoo war a understand ante xam nga fu nekka looy demande si sa morom mu nekkal lu am solo li nga xamante ni du yaaxal boromam te yow tam du la yaaxar yaa ngi understand because of ñun ñaar yëpp ñoo niitante di góor dafa nit jigéen jigéen dafa nit góor so loo si munti laaj ni ki ren nam nekk li nga xamante ni lu am solo la li nga xamante ni dafaa nekk li nga xamante ni at the end of the day du sonal kii te du la sonal yow mii sa boppa di góor waaye tey nga laaj ni kii Amba dama soxla sa naked picture boromam tey mu laa tubal bëggul la koo seen yow xanaa nekk yow am na ñi nga xam ne sax ila sunjoo lañ la sa ween jox ma sa ween ban njëriñ la la amal su la ko borom senalee mënuloo faa def dara xool ko rek ngay def nga teg nga ne boromam sen ma ko ku ko senul la ko ëllëg te dañoo toppa di la xoolaaj di la xoolaaj foo toolu dañoo fata sa noppay wër la nag nomba jox ma sa lii jox ma seen taal bi nga ne mënuma koo seen léegi di nga fen man dama di gis jigéen yi bari dañ dee fen ba soona su ma mobile moo yaaxu su ma lii moo yaaxu lépp ngir bañ a seen nitaal bi waaye style ñoom dañ laa toppa rek ses la ko rek nag si miir bi nag duñ la bàyyi nga jàppa si man loolu foofu lay waxee nii comment jigéen ñaa nañ bañ góor yi dañ ko wàññi de dañ ko war a bàyyi sax dañ ko war a bàyyi waaye suñ ko bàyyut sax waaw yow da jigéen bi da ngaa respect sa dignity at the end of the day yow sa booba ngay expose soo ko joxutee nu ma taxaw nga laaj ko nu ma taxaw nga doon ut sa interest moom su bañee sax su la toppee di la laajte rek yow bañal because of xam nga lu xew ëllëg loolu yow sa lii nii la because of jigéen sa sans mu ngee ñëw always jigéen du mu sa ñàkk sans tey nga am kii
nga ne kii moo amee alal bu bari bi man kii laa ko war a topp kii laa war a wéy suma laaj yëpp lu ma laaj yëpp dama am pour jox ko lépp li nga xam ne daf ma ko wax dama am pour jox ko because of what amba suma life si kii la nekk sa life kenn xamut sa tekki si kan la nekk surtout jigéen sa tekki mu ngi si loxo ku nekk te sa tekki mun na moo ñëwee si boor bu nekk nekkul benn nit da nga ko soo toppee kii nii nga xam ne kooku mu ngi laa toppa si leneen li nga xam ne at the end of the day dafaa yaaxa sa life bàyyi ko nga xaar keneen keneen mu ngee ñëw ki nga xam ne dafa laa bëgg a du la laaj dara te du la sonal kon nag léegi amba yaaya kontaan neen trop si seet si bi ñu leen seet si seen waxtaan bi am na solo trop happy naa pour dugga fii nii amaa yéen waxtaan bi nga xamante ni waxtaan bu am solo la di la wax ne nag kon nga tàggatoo ak gars yi yaa man kay dinaa la ma ngi la naa jërëjëfal waaw comme olof bi setut noonu yeah thank you very much bi moom I would like to have such kind of interviews with you because like it helps anyway dama ko dee déglu léegi man tam dama dee déglu maa ngi si media bi tam de so that's it it's normal I like it thank you very much ok kontaan nañ trop si sa wax bi so ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax ñun tam ñoo la gën a kontaan ñun ñu la ñëw seet si nga may ñu chance bi waste sa time fu mu nekk nii xam naa yaa ngi doon seetaan match bàyyi nga loolu yëpp so loolu yëpp happiness la xam nga yaa ñoo won ne nit ñëpp benn leen so happy nañ si yow tamit fu mu nekk nii Tulaay yow tamit ñu ngi la fekk si waañ yaa ngi doon tooga bàyyi nga sa tooga ñëw waxtaan ak ñun lii tam beneen kontaante la si Tulaay so ñu ngi laa wax yow tam nga tàggatoo ak gaay jërëjëf Hadiza kontaan naa trop man su ma leen dalalee rek damay kontaan ndax sama bopp laa dalal su ma leen dalalee suma xarit laa dalal su ma leen dalalee su may xarit su may àndandoor ñëpp laa dalal moo tax nag kontaan naa trop ci media bi li ngeen ma jël tey war a waxtaanee ak yéen loo xamante ne moom la xale jigéen yi nekk di def ci media bi ñu ñaawlu ko trop moo tax it nag dinaa ne xale jigéen yi xëy na nañ fi wax loo xamante ne neexut leen suñu xale góor yi xëy na nañ fi wax loo xamante ne neexut leen waaye ñu ngi leen di jégalu rek te xam ne adduna bee ko laaj adduna bi moo ko laaj te war a ñaax ñëpp nag ngeen bàyyi seen xel trop ni ngeen di user media bi dafa jar bàyyi xel trop kontaan naa jërëjëf Hadiza ñu ngi lay jaajëfal. waaw kon jaajëfe yaaya ñu ngi leen a wax ne nag kontaan nañ trop si yéen bi ñëwee ngeen nangu ñu lii ñu toog waxtaan ak yéen jaajëf suñ caméraman bi di Maam Thierno yow tamit ñu ngi laa jaajëfal bu baax yow it yaa ngi wis sa time caméra métti na trop te yaa ngi koo def ñu ngi kontaan si yow ba pare ñu ngi tàggatoo ñu ni tamit di wax gaay ne di leen jox dig daje every Monday di leen wax ne nag fii lépp luñ fi wax li nga xam ne méngoo wut ak li ngeen bëgga because of xel mutut te kenn mutut fii luñ fi wax li nga xamante ne méngoo wut ak li ngeen bëgga ñu ngi leen a jégalu di leen baalu aha di leen wax ne kenn mutut te maa ngi gërëm suma gaay yi nga xamante ni ñu ngi waste seen time di toog lu ñu seetaan nekk ba out ku si mel ni takokaan yi nekk UK mu ngi waste time am always su ma dugalee programme dina ma text rafetlu ko xam nga li yëpp mu waxal ma di suma sista bu baax a baax ku si mel ni laykaan yi tam nekk ba Germany maa ngi laa jaajëfal toppa nga ma ba fu mu em fu ma toll yaa ngi maa call di waste sa crédit xam nga di ma encouragé di ma xelal daal si lu baax li nga xamante ni maa ngi ko def di ma gën a ñaax to maa ngi laa wax ne laykaan yi yokka nga ma fit yokka ma jom suma broda boobu noonu nekk si Germany maa ngi laa wax ne jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi aw yëpp du ñu seetaan maa ngi laa wax ne yéen ñëpp jërëjëf ku si mel ni Oumy Sonko moom tamit suma sista bu baax la heure bu ma njëkkee dugal moom ma njëkk a texte di ma wax ne lii kontaan naa si bu jaroon call sax dinaa call kon ki nga dugal mu ne la bu jaroon call dinaa call kooku am loo dara loo ko fay kooku pare na pour déglu la te kooku kontaan na si li nga def kon yéen ñëpp ñu ngi leen a wax ne xale bu ndaw laa damaa soog a door lépp li ma fi wax li nga xam ne méngoowut ak li ngeen bëgga ngeen jégal ñu di leen wax ne nag ba beneen yoon every Monday guys jërëjëf jaa ngeen jëf waay